Tidiane Sy keroog ba nga xamee ne xalifa Ababacar Sy yàlla moom na ko naka la taalibe yi def naka la xale yi def keroog. keroog taalibe yi lu dul jàpp ci yàlla ndax ñun la ñu fekk ci kër gi te ñun ñu fi fekk na ñu xam ni dina fi jóge ndax dëgg-dëgg nit bu dundee la mu war a dunde bu fa jógee itam dara nekku ci te ñeneen a ko jiitu woon te nekkatuñu fi te lii suñu àlloo di gàtt gàtt gis nañu ci alquran lu ëpp loolu doole moo di bi fi yonent bi jógee ak la nga xam ni moom la ci yàlla wax ñu xam ni kon nag moom itam su fi jógee talibé yi suñu ñëwee bëgg def dara dinañ leen wax dëgg wan leen carrément ni ku am liggéey doo tal jooy góor gi bàyyi na fi itam yan bu nga xam ni ku fas yéene yan bi fa tabarakallahu li ci war nga def ko daa xalaat yan bi mais doo xalaat ni moom dem na. bu ñu tënkee li ñu wax léegi ci moom maanaam saa yoo toogee wéet ak sa bopp janeer ko bëgg seet naka ngay doxale yan ngay mën a jël yan ngay mën a sukkandikoo ci li mu la wan a gum te nga gis ko ci jikkoom ak ci melinam. li ma gën daal yitteel ci li ma min ci moom te xam ni lu ñu waxoon nañu ko mais itam daf ko incarné ñu gis moo di mës nañu toog di jàng ci moom maak Serigne Mansour Serigne Saliou Sarr fekke na ko te mu ni doom fokk kenn xamul fu bakkan di yem war naa di wax ak yéen léegi njaboot yi ngeen di gis ñoo ñëw ci kër gi ndax seen xerte bu leen jàpp ni samay jàmm lañu na ngeen jàpp ni njabootu yàlla lañu su ngeen jàppee ni njabootu yàlla lañu su ma fi jógee dana man baax waaye su ngeen jàppee ni samay jàmm lañu su ma fi jógee rek ngeen def musiba di ngeen leen teg lu ñu àttanul nangu seen alal yëpp et di ngeen topp di xeexoog ñoom ci mbedd yi waaye su ngeen jàppee ni njabootu yàlla lañu man dama fi nekk ak ñoom ngir dimbale leen ci seen bëgg-bëgg ci wàllu yàlla su boobaa su ngeen ma gisatul it ngeen di fàttaliku ni njabootu yàlla fi nekk du ngeen ñeme jëfanteeg ñoom lu dul lu gor war a jëfanteeg moom boobu wax daal àgg na ci man ci sorité foo xam ni dëgg-dëgg dara mësul àgg sorité ci man ba day noonu mës nañu itam wax daani kii booba mi ngi ci feebaram ne li gën a yitteel ci li ma wax toujours moo di li ma seen maam waxoon li ñu mujj waxante ca Ndar te booba mi ngi ñëw Ndar bay war a dem tëdd nii ci kaw lal bi ma tiim ko ñuy waxtaan noonu maa ngi téye ci bopp lal bi mu ni ma Babacar ma ni ko si mu ni ma na nga jàpp ci dëgg ndax jamono ngi ñëw boo xam ni ku jàppul ci dëgg di nga rëcc waaye boo jàppee ci dëgg lu mu metti metti bu ca mujj rek ñëpp jox la dëgg mu ni boobu bàccit laa di bàyyi ak yéen waaw na ngeen jàpp ci dëgg bu ngeen jàppee ci dëgg lu ñu leen jéem randal sama gannaaw itam kenn du ci xaw a man dara yooyu ñaari wax daal sore na ci man foo xam rek jéggi na dayo ndax dañu foogoon ni leneen la noo wax daf noo wax ni maa moom taalibe yi wala daf noo wax ni nu leen mel lu leen neex mel leen waaye comme yooyu ñaar la wax daal ba léegi fu ma toll moom laa ko xoole te xam ni it daf ko incarné ba noppi soog ñu koy wax moo tax suñu wàllu bopp gis bi ñu mujj gis Seydi Ababacar Sy moo di keroog ba ñu demee Tiwaawan enregistré bourde bi mu mujj def soog a tàggoog ñun bourde boobu moom la ñuy tàggoog moom tey صل على المصير من مضر والانبياء جميع رسل ما سكروا وصل ربي على الهدي وشيعته وصحبه من بصيده قد نشروا وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله أروا وقد نصروا وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا بالله واعتصموا بالله وانتصروا